dama jot benn message bu ma sama benn mbokk yónnee. message boobu laa leen di jàngal léegi. asalaamualeykum Tawfiq. bii mooy xam naa sama message bu mujj bu ma lay yónnee. maa ngi tëdd nii di xaar sama nooyi bu mujj. xëy na bii mooy sama mujjeelu message bu may mën a bind nit. sama xel dem ci yow ma bind la message bii ngir xëy na booy jàngale wala booy def ay waxtaan nga fàttali ko nit ñi sama message bu mujj bii. xamante nañu lu yàgg man ak yow. ab jullit bu simple rek laa woon, buy jéem a def ay julleem, buy jéem a woor bu weeru koor ñëwee, jéem a julli, dem aji Màkka benn yoon. waaw, am naa ay doom waaye mësuma leen toppatoo. am naa jabar, nekkul ku gën a jullite, mësuma kaa tànn sax ndax loolu. samay doom màgg nañ waaye xamuñu lu bari ci islaam. maa ngi tëdd nii fii ci hôpital di xaar sama dee. cancer laa am. docteur yi nee nañ dinaa dem balaa semaine bii di jeex. kon maa ngi xaar dee bi nii. benn wax rekk mooy ñëw sama xel, mooy rëccu. rëccu bu rëy rekk laa am, ndax am na ay mbir yu bari yu ma bëgg a def. dama bëgg jàng alxuraan lu ma mësul def. dama bëgg dem Màkka lu ma deful lu bari. dama bëgg fóon sama yaay waaye mësuma kaa def. dama bëgg jàngal samay doom islaam, alxuraan, def leen ay nit yu am diine waaye mësuma kaa def. bëgg naa amaat beneen weeru koor waaye duma ko amaat. bëgg naa nekkaat Màkka léegi nii waaye mënul nekk. bëgg naa tari ay saaru alxuraan léegi nii waaye mënuma dara lu dul faatiha ak benn wala ñaari saar yu may tari bés bu nekk. lépp lu ma mën a am nii mooy ngandim rëccu. kenn duma fàttaliku ku dul yow ak xëy na sama waa kër kese balaa ñuy xaajoo sama alal. samay xarit bàyyi nañu ma. sama njaboot duñ ma fàttaliku. bàyyiwuma dara lu baax ci àdduna bi. ma wàcc ci yàlla lépp lu ma def mooy yokk beneen bàmmeel kese ci suuf. man la sa mbokk jullit Muhammad. kon kii am mbokk bu ma xamoon la, dafa tuub ay at yu bari ci ginnaaw, jullit bu bees, waaye mësul dund dëgg islaam. jàngu ko dëgg, xamu ci lu bari. mësul dund bu baax islaam bi, dafa doon fooye dundam rekk, mel ni ñu bari ci ñun. leer na ma ni mën ngeen fàttaliku ay nit yoo xam ne ñoo ngi fu woon weeru koor bii jàll waaye doo leen gis ci weeru koor bii. bu nekkee seen weeru koor bu mujj nag. bu nekkee seen weeru koor bu mujj loo leen di def. bu bés yi nekkee seen bés yu mujj ci koor gi yu leen yàlla may, seen laylatul qadr bu mujj, noo leen koy dundee. samay mbokk góor ak jigéen, ndax am na ci ñun ku yëgul dara ci xolam, wala am na lu mu bëgg a def, ndax bëgg naa jàng alxuraan, ndax bëgg na ñu dimbali ko, lu ko mën a dimbale ci kanamu yàlla subhaanahu wa taala. ndax am na kenn ci ñun ku yëg lool ci biir xolam. waxtu bu baax amul ngir joxe sarax, waxtu bi léegi la. waxtu bu baax amul ngir tàmbali julli, waxtu bi léegi la. waxtu bu baax amul ngir jàng alxuraan, waxtu bi léegi la. waxtu bu baax amul ngir tari alxuraan, waxtu bi léegi la. waxtu bu baax amul ngir dimbali néew doole yi, waxtu bi léegi la. waxtu bu baax amul ngir sa yaay baalu ko àq,
waxtu bi léegi la. woo ko léegi. yaay maa ngi jéggalu yaay baal ma. waxtu bu baax amul ngir wax sa xarit mi nga toroxal baal ma sama waa ji. waxtu bi léegi la. waxtu bu baax amul ngir sa xarit yépp. waxtu bi léegi la. waxtu bi léegi la war a doon. waat naa ci yàlla xamuñu kañ lañuy dund ak kañ lañuy dee. tiit dëgg mooy xalaat ne jëf ju may def mooy sama jëf bu mujj. waxtu boobu dee mën na ma ci fekk. lépp lu ngeen def ca gannaaw amatul benn njariñ. kon samay mbokk ci islaam góor ak jigéen dellu leen ci yàlla subhaanahu wa taala. kañ la seeni waxtu bu ngeen di defar dëgg seen diggante ak yàlla subhaanahu wa taala. kañ ngeen di yëg dëgg ne yàlla subhaanahu wa taala mu ngi ak yéen. te bii bu nekkee seen weeru koor bu mujj lu baax lu ngeen mën a def mooy defar seen diggante ak yàlla azza wa jal. nekk xaritam di ko fàttaliku saa su ne. di dellu saa su ne ci moom di ko xalaat saa su ne. seen làmmiñ bi di ko tudd saa su ne ci ay zikkër ak i ñaan.